بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما بسم الله الرحمن الرحيم ومن وزير وجن يا وحين وشياطين وظالم ومنافق وذي حسد ومن تفسق يا رحمن نجني من النصارى ومن قفوا طريقهم يا الله يا حي يا من قال ادعوني إني دعوتك ذا خوف فخذ بيدي يا جاعل الحال بين الكاف والنون وصلى الله وسلم وبارك على أشرف الخلق محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم كان نبيا وآدم بين الماء والتين ثم جاء أما بعد إخوة الإيمان في كل مكان السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit yi mbokk yi ñu ngi leen nuyu di leen ziyaare di leen baal xaq te di leen baal xaq ci weeru tedd bi ñaan yàlla borom bi subhanahu wa taala yal nañu yàlla boole baal nangu ñu jaamu yàlla yi ñu koy def mu néew mu bëri ci ni mu toll ci daraja ku mu amul ku dul moom muy Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu kilifa yi diine ji di leen ziyaare di leen baal xaq kenn ku nekk cër bi nga am ci sa borom ñu ngi lay fekk fa nga toog di la jox cër bi nga am sa digganteeg sa borom di la ziyaara di la jox sa yéeguwaay di la jox ak sa li nga am ci sa borom di nuyu ñëpp di ñëwaat ci makan bi di nuyu suñu télé bopp muy Jolof Média TV jiital si nuyoo bi al oustaz Cheikh Baba Lo bu Sëriñ si Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum di ko ñaanal yàlla yal na yàlla yombalal lépp mébét bu bëgg rek ci télé bi yal na ko yàlla yombalal te defaral may ko ci lu ëpp njortam bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yi ci barke soppeem ba sëriñum ba moom Mawlaay Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum yal na ko yàlla def ci dara Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ko defee nag ñu ngi woon ci bële passé di wax ci waxu aj Màkka gi ñu nekk ci mooy weer wi ñu waxoon la weer wi dafa dajeek ñaari mbir benn bi di farata benn bi di sunna farata bi mooy aj ji nga xam ne moom la ñu dëdmal ni ñeen yàlla subhanahu wa taala yal na ci yàlla yóbbu ak jàmm ñiy demit yàlla yombalal leen dañuy demee ca dem ba ak ca dikk ba yëpp ba mën a matal ponk yi yàlla doxal na seen diggante ñoom duñ ci am benn tolof tolof yal na ko yàlla def ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ñu fi desee nit ngir ñàkk man gee tax yàlla yombalal ñu ëllëg beneen yoon ñu mën koo matale ca comme ni ko sharia tuddee rek yàlla subhanahu wa taala wax ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu ñu ngi doon wax ci alxajjul maqbul bi nga xam ne boo bëggee yàlla nangu ko naka nga koy defee subhanahu wa taala moo wax ci téere bi ne alxajju shahrul maalumaat yàlla yoo xam ne subhanahu wa taala ne ne yi ñu xàmmee ci biir weer wi la te boo ko xasee def wala nga koy defi dafa am charte yi tënk ca digganteeg yow ba boo ko defee ni ko sharia tërale yàlla dina la ko nangul ñu tuddee ko alxajjul maqbul inda allah mooy aj gi yàlla nangu te mooy aj gi nga xam ne def nga ko ni ko subhanahu wa taala santaani yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ko moom lañ yemoon ci bëri passé dañ la wax ya nga war a def yëpp ki nga xam ne mat na war a dem
luñ ci mujjee waxoon rek mooy na bàyyi xel borom subhanahu wa taala xam ne nag la muy def yàlla moo ne wattaqullaha ya ulil albab da ngeen ma bàyyi xel yéen borom xel yi a waxut ak foofa ki dof wala ki xelam mooy ki yàlla bi wax ak borom xel yi lay wax ñi nga xam ne dañuy réussir di xalaat ci seen borom ba charte yim dox seen digganteeg moom duñ ko moy yàlla ne wa tilka xududullah fala taataduha wa tilka xududullah fala taqrabuha yooyu nag ki koy xalaat mooy borom xel moo tax yàlla def ne wattaqullaha ya ulil albab lam wax sa avant aaya boobu di ñëw fa tazawwadu ndax dane wa maa ya'lamullah wa maa yafaluhu ya'lamuhullah yàlla ne lépp luñ fa def rek ca Kaaba ga lépp yàlla ne na xam na ko moo tax mu ne fa tazawwadu nañ ut yóbbal fa inna xayra zaat at taqwallah yóbbal bi gën nag jàmm bi di ko teewal di wala di ko gaaral ci kanam boromam mooy bàyyi xel boromam subhanahu wa taala ca ndigalam ya ba ay tindi ko ay tereem moo tax mu ne la boo xasee aj bëggee yàlla nangu sa aj te muy ajjul maqbul mooy fexeel bul rey bul wax waxu mbóosantu wala rafasa wala jidaale comme ni mu la ko wax ci ay alquran bul werante bul mbóosantu bu fa xuloo foo wax waxu àdduna lii gën mooy concentré wel ci aj gi ya nga xam ne charte yam ca sharia tëral nga nekk ci moo tax subhanahu wa taala ne sharia wax ne ba isa azamta ala alxajj anam boo dogoo pour dem aji yow mi xas jël nag dewaat pour ne dama fas yéene matali sama ponk sharia naka ngay def subhanahu wa taala wax na ci téel bi ne wa isa azamta fa tawakkal ala allah inna allaha yuhibbul mutawakkilin yàlla nee na bu sama jaam dogoo pour joxe ji farataam wala joxe ji li ma ko sant ci lu mën a doon na jël mbir yëpp jébbal ma ko wax na la ko ci beneen ay wa man yuslim wajhahu lillah wa man yuslim wajhahu lillah wa huwa muhsin ki jël mbiram yëpp jébbal ma ko man yàlla xam ne ne kooku de moo rafetal te yàlla nee na ki ma jox sa lépp ba teel na moo tax iza azamta fa tawakkal ala allah lu mbir am lu mbir rëy rëy lu mbir toll boo jëlee yëpp jébbal ko sa borom subhanahu wa taala yàlla dina la dimbale ci loolu dina la kàttanal ci kàttanam ba nga mën a matal loola moo tax mu ne yow mi bëgg a dogu pour dem aji jëlal mbir yëpp jébbal ko borom bi subhanahu wa taala ndax yàlla kat nee na inna ca dëgg ne allahu bur yàlla di suñu bur ñu ñëpp ñun ñëpp yuhibbul mutawakkilin dafa bëgg jaam biy wekkiru ay mbiram ci moom la ci sunna wax de yow mi bëgg a dem aji ginnaaw bi nga paree ba dogu pour dox bis booy dem bay génn sunnaal nañ boo jàppoo wala nga tàggu say mbokk ba pare boo jàppoo nga dugg sa miqaat mooy sa néegu biir wala fu mën a doon nga jàpp julli ñaari raka ñaan ci sa borom pour li nga bëgg yëpp mën koo matale ca biir aj ga sopp nañ ca nag nga jàng ci li ñu tuddee qul yaa ayyuhal kaafiruun beneen raka bi nga jàngat fatiha ak ixlaas ñaan li nga bëgg yëpp pour yëwal ko ci yoon wi yëpp yooyu yëpp sopp nañ ko sunna la boo xam ne sunna yonente sallallahu alayhi wasallam moo ko jàngale pour yow mu war a fi seeni aj nga doxal sunna boobu boo ko defutit yéene bi rek baax na sunna moom boo ko def man faalaha naa la sawaab wa man tarakaha la yuaqab waaw ne boo ko defee am tiyaaba waaye boo ko bàyyee it kenn du la ci mbugal waaw moo tax mawaqit yi nag yi nga xam ne yow mi aji nag dafa am ay miqaat yu nekk ca béréb ya am yu ñu tuddee miqaatul zamani am yu ñu tuddee miqaatul makani yooyu miqaat nag boo ca àggee xamal na yaa ngi nekk ci min sha'airillah yooyu nag bëgg nañ boo ca mën a yegg rek nga bàyyi ci xel na ko yonent sallallahu alayhi wasallam jàngalee nga jéem a matale boobu ba njëkk mu ne am na yu ñuy tuddee teen man ahrama bil hajj qabla ashhar ñu ne ki nga xam ne dafa armal avant muy aji yi avant aj gi di jot bokk comme période bii rek aj gi jotagul nga armal booba duñ la considère ne armal bi pour aj gi la mën naa nekk umra nag wala leen waaye du nekk bu aj bi moo tax borom fuqaha yëpp dañoo daje ci ne ku def lu la yasihul ihram nee na ihram booba du dagan ca aj ga waaye bu dee ci umra bi nag nee na la bas alayhi foofu dara nekku ci mën naa dagan moo tax booy armal yi pour aj da ngay bàyyi ba aj gi commencé nga armal nga xam ne da ngay armal rek boo paree rek
fas yéene dugg ci aj gi. loolu lañ ci bëgg borom xam-xam yëpp d'accord nañ ci loolu. moo tax mu ne képp koo xam ne dafa armal avant aj weeru aj bi di commencé moo tax mu ne man ahrama qablaha ahala bil umrati dana dagan loolu armal googu mu def muy umra ci moom waaye wala yujuzi an ihramihi ihram ba mu def du dagan ci pour bil hajj ci aj Makka. jëlee ci ibnu Abbas radiyallahu anhu mu ne man sanana ala yuhramu bil hajj ila fi ashharil hajj ne sunnaal na yonente sallallahu alayhi wasallam ne sunnaal na nee na ihram duñ ko def mukk ludul feek aj gi waxuñ ne commencé na nga doo ko mën a ihramal pour aj gi mu ne boobaa nag lay dagan ci yow waaye boo ko defee ludul ginnaaw aj gi commencé nee dana dagan ci bu dee da ngay umra ihram booba nga def pour muy umra. moom la ibnu Abbas nettali ci yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mu jëlee ko ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam. miqaat yi nga xam ne nag booy dem yow mi jógee Sénégal wala nga jógee beneen dëkk jëm mag dafa am miqaat yoo xam ne yu ñu tuddee miqaatul makkaan yoo xam ne place yoo xam ne ñiy aji fa la ñuy escale pour war a def seen armal ngir war a joxe seen faratay. moo tax mu ne foofu nag miqaat yi wutee la sharia am na indi na ci ay miqaat boo demee sama ruddaan yi dana la leeral miqaat yi benn bu nekk. kazalika ñu ko ñii téere bii ñuy wax fiqul waadix ala arbaa mazhab yi dana la leeral moom it miqaat bu ne ak ñenn ñu ne kenn ku ne fa nga jugee miqaat ya nga fa ngay dal. moo tax mu ne miqaat yi fa jaale miqaatu ahlil madinati zul xulayfatu mu ne waa ahlu madina nag ñoom ñu ngi place bu ñu tuddee zul xulayfa diggante place boobu zul xulayfa ak makkatul mukarram boo fa doon buñ la doon laaj ñaata kilomètre la mooy 450 kilomètres la diggante fii waa Medina di defee seen armal ngir waajal seen aj foofa moog Makka seen soriwaay mën na 450 kilomètres ñoom fa la ñu armalee fas yéene nag jëm Makka nga xam ne bu ñëwee rek dañuy def direct ci Kaaba ga rek nuyu ko def seen tawaaful qudum mooy nuyu bu ñu nuyu Kaaba gi julli ñaar rakk ci maqam Ibrahim def seen tawaaful qudum dellu seen hôtel bu aj gi commencé ñu commencé nag di labbayko wu nag. mu ne foofa fan la nekk place boobu fu mu nekkee boo demoon Makka Medina tey mu ne yaqawu fi shimali boo demee ca Makka ma nga fiite ko tey càmmooy ca Makka. mu ne waxtu li ahli Shaam Xulafaynat mu ne mooy place yu ñu te la ahlu Shaam waa Shaam foofa la ñuy defee seen armal. mu ne mawdiu fi shimali la garbi mu ne waa bu dee waa Shaam ñoom fi ñuy defee seen place armal mu ne place la boo xam ne mi ngi nekk ci shimal ba moom it ci càmmooyu garbi ca min Makkate ci côté sawu ba ci côté ci Makka mu ne digganteem ak Makka nag moom mi 187 kilomètres la bu dee waa Saam fa ñuy mi defee seen armal ñoom it place boobu lañ koy defee. moo tax mu ne bu dee miqaatu ahlu najji waa najji ñoom mi ngay defee fi ñu tuddee Xarnaaw mooy jabalu Sharqiya moo nekk montagne bu ne moom lañ tuddee jabalu Sharqiya Makkate yatilu ala Arafat baynahu wa bayna Makkati 94 kilomètres moom digganteem ak Makka 94 kilomètres la moo waa naj ji mooy foofa la ñuy defee seen miqaat fa si yéene ñëw joxe ci seen farata. mu ne bu dee ahlul misra was ak Saam ñu ñit Xulayfa lañ foofa lañ ñoom ñoo bokk benn miqaam ñu mit comme ni mu la ko waxee ci bii paase. mu ne bu dee waa ahlu iraq nag zaatul irqaan ñoom ña ngay place bi ñuy tuddee zaatul irqaan place la boo xam ne mu nga nekkee tamit sa càmm yu Màkka digganteem ak Màkka place boobu moom it 94 kilomètres la moom it. mu dee bu dee waxtu li ahlil madinati moom waxoon na la ko wala ahli Saam wala misra ñoom ñoo bokk ñoom benn place moom la waxoon Dul Xulayfa moom seen mooy seen makaan. iraq zaatul irq ñoom seen mag ahlu najd Xarnaan mooy seen place waaye ahlu yaman nag moom place bu ñuy wax Yalamlam mooy seen place ñoom fa la ñuy meeq armale fas yéene ñëw nag joxe ci seen aj ci Makkatul Mukarrama ci Kaaba ga. moo tax yii moom la ñu tudde al miqaatul makaani place yi nga xam ne place yi waaye aj yi fa la ñuy dajee mën a def seen armal pour ñëw joxe ci seen farata yooye ci biir aj gi yow aj gi danga koy xam. bu dee yow mu jógee Sénégal nag boo dee Medina ba ziyaar rasulillahi ba sallallahu alayhi wasallam ba pare foofa ngay defee sa armal
fas yéene dox jëm ci Màkka incha allah digal sa vol wala nga yéeg sa giléem ñëw Màkka incha allah boo ñëwee nag commencé sa aj léegi nag wax na la ahkaamul ihram qabla al miqaati yi nga xam ne ponk yi nga xam ne avant ahkaamul ihram yi maanaam ponk ihram yi nga xam ne bala ngay nekk ci dem ci place yi dafay dagan ci yow inda aksari fuqaa borom fuqaa yi bëri dañ cee d'accord na yuhramu alhajju qabla almiqaati ida xaafa an yujaawisul wa hawu la ya'lam ka lazina yuhajju bi taa'ilin am na ñoo xam ne dañ ne munoo ihram mukk lu dul da ngaa ñëw ba ci place yi ñu ne heure bu jot na nga doo ko def mais am na ñoo xam ne dañ ne bu dee da ngaa nekk ci loo xam ne leer na la yow munoo fee ihram dagan na ci fi nga nekk wala ci oto nga ne avion nga nekk wala bu dee mën nga faa ihram mën nga fa defee si ihram ngir dem ndax amoo temps bi moo tax loolu mu ne borom fuqaha yi ñoo ci d'accord rek xiwaar la bu jàll seen ñëw léegi nag dalay wax amalul hajj maanaam jëf ji nga war a jëf yow aji ki aji jëf yi nga yow mi aji amalul hajj maanaam aj jëf yee ci war mu ne alhajju kasirun tabda'u bil ihram wa tantaha bi tawaf du wadia première chose aj moom mi ngi commencé ci ihram bi nga ihramee rek maanaam sangu ca farata lëkkaayu sa armal ñu ne booba la aj gi commencé mooy miqaat yi mu tudd boo ko xasee def foofu sangu ba nga lëkkaayu sa armal rek nee na aj gi commencé na ma ngay jeexee ca li ñu tuddee alhaj tawaful wida mooy tawaaf bi ngay tàggu kaaba gi booba lay aj gi jeex kon jàppal yow mi aji ji xamal na boo xasee armal rek li la sharia waxoon yëpp moytu ko fala rafasa wala jidaar wala fusuqa fil hajj yooyu yëpp moytu ko boo xasee armal ndax commencé nga dugg nga ci biir farata yi yaa ngoy paree nag ci bañ a def waxu mbóosantu yooyu ak li yàq sa aj li feeg demoo waat bay tàgguwaat kaaba gi juróom-ñaari wër yooyu pour wan ko maa ngi pareeg yow war a ñibbi mu ne booba la sa aj gi jeex nag moo tax ñu ne bokk na ci jëf yooyu première ba mooy commencé bi ngay commencé armal ak ba baa ngay waraat kaaba gi pour tàggu ko pour wañ fa séene ñibbi ci sa dëkk bi nga dëkkoon moo tax mu ne alhajj ibadatun wa sha'air dafa am jaamu yàlla la ak ay sha'air yi mooy béréb yoo xam ne ci makaanu yàlla yi yàlla faratal ci la bokk bokk na ci mu ne am na ci ñu tuddee min sunnani wal adabi ka tawbati wa raddil mazalimi wastirdaau alxusumi wa tawdii li ahli wal jiraan wa salaatu rakaati qabla xuruji min bayti yii dafa nekk ci ay ibaadaat yoo xam ne mu ngi ci biir aj avant nga koy def ak yoo xam ne dañ ko tudd ci shaa'ir yi la bokk rek nga war koo jëfandikoo ba njëkk mooy dafa am li ñuy tuddee sunna dafa bokk am sunna yu nekk ci aj am ak adab ya ci nekk mooy teggini ni ki tuub da ngay tuubaat dellu ci sa borom ak lan waradul mazalim boo amoon koo tooñ nga dem baalu ko xaq beneen bi mooy stardau xusum bu dee amoon nga ko am amoon ngeen benn problème ci xuloo ngeen dem nga baalu ci ko xaq mooy tàggoo bi ngay tàggu ak dem dinkaan néeg sa waa say mbokk dëkkandoo tàggoonteeg ñoom bu dee amoon nga ñoom bor nga fay leen sa bor baalu leen xaq ndax wóoru la ba xam dem bi ngay dem di ngay del si waatam déet ak julli bi ngay julli moom la wax ci commencement ba sa biir kër pour tàggoo ak yooyu ne farq bayna rukni wal waajib wa sunan wal mustahab dafa am lu ñu tuddee nag ci biir aj ji lu ñu tuddee rukn mooy ponk yi am yu ñu tuddee waajibaat mooy yi nga xam ne dafa war am yoo xam ne sunna la yoo xam ne sunna la ci biir aj la nekk am yoo xam ne mustahab dañ koo sopp rek yii nag benn bu nekk dana la ci wax lam lay rëlam ci biir aj gi rukn bu la ko waxee mook fardu ñooyee mooy ponk yi nga xam ne farata la ci yow benn boo ci manqué rek sa aj dafay yàqu kon nit ki aj ki war naa xam farataam yi nga xam ne bu ci bàyyee benn rek kooko du hadiya moo ko mën a remplacer bu dee sunna la wala leneen mën ngaa def hadiya mooy rey gàtt wala leneen pour mu remplacer mën nga tur deret pour mu remplacer la charte sunna ba nga bàyyi wala fadail ba nga bàyyi wala mustahab ba nga bàyyi waaye farata moom boo ko bàyyee mënu ko remplacer moo tax nga war a xam farata yi mooy yen boo ko xamul nga ànd ak ki xam mu lay wan ngay topp ci ginnaawam loolu sharia nekkoon na ci moo tax mu ne far rukun aw fard maa yufsadul xajji bi tarkihi wala yujbaru bi dammi mu ne li ñu tuddee ponk wala farata
loola day yàq boo ci bàyyee benn dafay yàq sa aj te bu yàqee aj gi mooy bàyyi gi nga ko bàyyi ponk bu wala farata bu mooy tax deret mënu koo remplacer xam nga am na yoo xam ne boo ko bàyyee ci biir aj gi charia may na la nga tuur deret rek mu remplacer la ko mu jangal la ko waaye bu dee ponk nga bàyyi wala farata nag nee na kooko deret mënu koo aj kon nga bàyyi ci xel yow mbokk mu ne wal waajibu nag maa laa yufsidul xajj bi tarki mu ne li war nag yoo xam ne dafa am lu war ci yow nga war koo def benn sunna la boo xam ne da nga ko war a def wala benn mustahab da ngay tuur lu ñu tuddee deret mooy da ngay rey benn hadiya ay yasbaxu bi shaatin da ngay rey benn gàtt mu ne ama sunnanu bu dee sunna ye nag nga xam ne ci sunnal nañ ko ci aji aj gi di ko def hiya allati laa yubtalu bi tarkiha alxajju mu ne du yàqut waa ji bàyyi ki nga xam ne day aj dafa bàyyi sunna bi nga xam ne du yàq ajam waaye walaysa fi tarkiha dammun wa hiya tanqasimu ila sunnatin muakkad wa ghayri bu ko defee nag moom aji sunna boobu bàyyi du yàq ajam bu dee dafa bàyyi moom aj gi dafa bàyyi sunna boobu waaye timit jaadu du dara ci moom bu dee dafa bàyyi deret bañ koo tuural deret du tee aj gi dafay valable mu ne sunna nag lu tax loolu mu ne sunna dañ ko séddalikoo ñaar am na lu ñu tuddee sunnatul muakkad mooy sunna bi nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam moo ko feddali gën koo dëgëral dene la ko leeral mu lan mooy sunnatul muakkad am bi yoo xam ne dañ ko tuddee sunna rek mu xafaf la noonu bi njëkk mooy sunnatul muakkad bi mu ne mooy bi nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam da ko defoon ci mbooloo ba pare sax ala fi'liha wa raqbi fiha ba mu koy def ñëpp di ko gis waaye mu ànd ci xemem teeb gu wér pour ñu koy def xam ne lii sunna bu feddali bu dëgër mi ngi mel ni comme tabaski xam nga loolu tabaski sunna mu akkat la waaye tey boo ko amutoon boo ko defut tamit wàcce na la du dara doo ci am bàkkaar moo tax sunna da boo demee si duru si awal danaan la sunna moom lépp loo xam da nga ko boo ko mënee def ko di nga am tiyaaba waaye boo ko defut tamit bàkkaar du ci am moo tax naa la sawaaba waaye mooy sunnal mu akkat boobu moom la lay wax mooy wa raqba fiha walakin lam yadul dalilu ala wujubiha waaw wa ghayri mu akkat yi nag bu dee bi nga xam ne kenn feddalu ko hiya allati kaana nabi sallallahu alayhi wa sallam yafaluha ahyanan mu ne bi nga sunna bi nga xam ne yonent bi bokkul sunna bu ñu feddali mooy sunna bi nga xam ne léeg-léeg yonent sallallahu alayhi wa sallam da ko doon def léeg-léeg mu def ko léeg-léeg du ko def léeg-léeg mu def ko léeg-léeg du ko def ndax mu ne sunna boobu walam yargab naasa fi fi'liha sunna bu ghayri mu akkat mooy léeg-léeg nit ñi dañuy am xememteef rek def ko ndax buñ ko defee am tiyaab buñ ko bàyyee duñ am tiyaab waaye duñ am bàkkaar targiban mu akkadan loolu leen tuddee nag borom fuqaha yi moom leen tuddee as-sunnatu ghayri mu akkat mu ne sallallahu alayhi wa sallam daan na ko def léeg-léeg léeg-léeg du ko def mais bu dee mu akkat nag mu ne da ko doon def ci kanam mbooloo mi nit ñi de ñëpp di ko gis mu koy def ànd ci xememteef nag mu ne yi nag loolu leen tuddee sunna ñaari sunna yi la leeral léegi nag ihram yi la lay wax ihram yi nga xam ne ihram bi ngay def yow mi nga xam ne yaay aj te mooy ihram ba lëkkaay ngay lëkkaayu sa armal noonu mu ne dafa am attee na ay atteem moom ba njëkk mu ne ihram buñ la laaji ihram lan la ci aj mu ne neer ruknun awal min arkaanil hajj dafa bokk ci ponki aj da ngay war a armal ndax dañ lay wax ne booy aji amootoo droit yére yii nga miinoon di ko sol sa yére yii nga xam ne machine da koy ñëw kooku amootoo droit di ko sol moo tax premièrement maanaa duxulu fi ahadi naski alhajj wal umra aw niyatu duxulu fihima maan anwaahu ala kulli xaalin bokk na ci ihram bi nga def nga yéene mooy bu njëkk yéene yi nag dafa am ay ñetti façon yoo xam ne yow ay ihram yow mi ihram war nga ko mën a yéene ndax aj dafa am ñetti façon aj yoo xam ne moom la nit ki war a def am na bu ñu ci tuddee ifraad dana la leeral lan mooy ifraad am na aj bu ñu tuddee tamit tamattu dana la leeral lan mooy tamattu am na aj bu ñu tuddee mu'taad dana la leeral lan mooy am na astafurlah aj bu ñu tuddee boog xiraan boog dana la leeral lan mooy xiraan yooyu moo tax mu ne booy booy ihram nag xukk atte yi nga pour force nga xam ko ban aj nga war a def moo tax mu ne il faut da nga war a di anwaaxu dafa am ay façon ba njëkk mooy ifraat bi bu dee yow pong da ngaa fas yéene aj bu ñu tuddee ifraat woo moom boo xamul lu ifraat mu ne mooy ihramu bil hajji faqat mooy da ngaa fas yéene ne man daal damaa fas yéene aj kese maanaam aj rek ngay def boolewu koog umra boolewu koog leneen yow aj rek nga def
moom lañ tuddee boo déggee aju ifraad rek mooy aj bi nga xam ne ki koy def moom yéene bi mu armalee yéen la yéene bi mu wala ba muy armal leen la yéene mooy aj rek faxat wa dalika bi an yaqul alxajj nawaytu alxajj boobaa day wax nag fas yéene naa aj wa xaramat bihi lillahi taala ma armal ngir jëmmi yàlla ngir aj kese bu ko def wa yaqulu labbayka bi xajj boobaa nag première labbaykum bu koy def di si yéene aj ji rek xaj wa yaqumu bi ta'addubin manasikal xaj bu ko defee ne mu xool nag charti aj ya nga xam ne charia jàngale na ko mu takkoog moom nag di ko joxe comme ni ko charia jàng kulliha suma yuxramu ba'da dhalika bi umratin insha allah bu paree nag ci aj ga nag mu doog a fas yéene nag armalaat beneen arma pour aj kon daal jàppal na ifraat boo ko diggee ci aj rek mooy aj gi nga xam ne da ngaa yéene pour aj Makka kese aj gi rek maanaam boole woo ko umra ak dara boobu lañ tuddee aju ifraat kon nga xam ko ñaareel ba mooy deuxième aj bi nga xam ne bokk na ci am na sharia mooy li ñu tuddee tamattu moom ci façon aj yi xeetu aj yi la mooy aj bi nga xam ne huwa ihraamu bil umrati faqat da nga armal ngir umra kase waaye armaloo pour boole ko aj bu boobaa yow bi ngay armal da ngay yéene loo yéene woo aj da ngaa yéene pour armal umra kase moo tax fa yaqul da nga naan naweetul umratu boo baxee ngan allahumma yassir lii wa taqabbal minni wa yaqul inda talabbi labbayka bi umrati bu boobaa tamit ginnaaw ba nga armalee yéene pour na umra ngay def nga wax yàlla ñaan ci yàlla ne yàlla yombalal ba nga mën a matal sa umra googu boobaa booy labbayku la ngay si yéene mooy umra comme ni nga yéene lu mu la ko waxee ci ifraat gi booy yéene première ba na nga labbayku ngir aj ji rek yéene ko ci umra bi tamit tamattu bi tamit bu dee umra bu kese ngay def moom it noonu nga ci yéene première bi moo tax ba iza daxala makka taifun wa saa tahlilu min umrihi bil haqq moo tax mu ne at li ñu tuddee mu'taad hatta iza jaa yawmu tarda boobu sax mën nañ koo tëb ndax subhanahu wa taala am na yëm ci wax bu dee ñetteel bi mooy xiraan mooy ñetteelu façon aj bi am tamit li ci ëpp nag nit ñi bii la ñuy def ñetteel bii mu ëpp ci nit ñi luñ koy def mooy aj goo xam ne day ànd ak umra ñu ci ëpp li ngay def comme yoon yomb la wala man am bi demeewu noonu boo demee daal bu defal sa biir rek yéeneel aj ak umra moom lañ tuddee xiraan bu boobaa mu ne huwa ihraamu bil umra wal hajj da nga yéene umra ak aj ci aj gi ngay def maan indal miqaati ca ba ngay armal ca miqaayoo yow mu jógee Sénégal boo demee Medina booy def sa armal nga yéene waale ko ci bi an yaquula boobaa da ngay wax nawaytu al umrat wal hajj fas yéene naa nag umra ak aj fas yéene naa aj ak umra wa haramat bihima lillahi taala nga armale ko ngir jëmmi yàlla ji subhanahu wa taala fa in qadama alhajja ala al umrati fi niyati faqad asa walaw ahrama bil umrati summa adaaha ilayha alhajj qabla tawaafi alqudumi jaaza mu ne bu dee da ngaa armal nag nga yéene umra bi avant nga yéene aj bi fa in qadama alhajja bu dee da ngaa jiital nag aj gi doog cee teg yéene umra bi fi niyat faqad asa li nga def garaaw na waaye nag teewul nag baax na muy boo jiitalee umra bi tamit teg ci aj tamit dara nekku ci moo tax mu ne xabla tawaafil qudumi avant ngay dem di wër première tawaaf ngay def te mooy boo armalee pare première ba ngay def mooy nuyu kaaba ga suma fi hadil xaalis aydan xaraan loolu leen tuddee xaraan alxaraan boo ko déggee baat bi mooy nga lëkkale rek ñaar yu bokk ñaari jaamu yàlla yi dajee nga boole leen lëkkale leen moo tax ñu tuddee alxaraan mooy ki boole ñaar farata mooy aj gi ak sunna bi di umra waaw loola moo tax mu ne summa haadi nawu salis xaraan li anna al hajj yaqra'u fi ihraamihi bayna al umra wal hajj ndax waa ji bi koy def dafa boole li ñu tuddee aj ak umra boo déggee aju xiraan mooy loolu te moo ëpp ci nit ñi li ñuy def mooy booy aji nga yéene waale umra ak aj Makka boo ko defee comme am bi demee wut noonu boo demee rek defal noonu bu dee sa am mel na demee na noonu bu la neexee dem umra ji bu aj jotee nga demaat aji dara nekku ci waaw waaye jàppal na nga xam ne yow mi aji aj moom benn yoon la nekk ci yow farata yi ci des yëpp boo demaatee ay nawaafil lay doon ci yow boo ajoon téeméeri yoon benn rek moo ci farata ci yow ndax yàlla li mu ci wax man istata ilayhi sabilan képp koo xam ne mën na ko def benn yoon ci dundam matal ponk sharia ba desoon ci diggante ak moom
boo ko mënu tamit la ma la waxoon rek bu aj bi jotee dugalal sa yéene rek ndax yàlla nee na laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha moo tax mu ne boo ko defee nag fa man qarana bayna al umr wal hajj lam yatahalli min al ihrami hatta yuaddi al manasika kulliha te amul benn problème bu mu def ba matal na yi dox ci diggante ak moom ci diggante ci aj gi ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale tey yetoofu waye sa bayna safa wal marwa mu wër kaaba gi dox safa ak marwa dem arafat dem baytul muzdalifa dem sànni xeer jamra ci bay jamratul aqiba ba yawmu nahri ba mu daal di rey adiyam defee ko ni ko sharia santaan mu ne xamal ne kooka nag ajab booga moom noonu la ko sharia santaane aj booga moo dal xel te moom lañ tuddee alhajjul maqbul kon mbokk mi dem yal na yàlla yombalal ko noonu digëral ko ba mu mën koo matalee comme ni ko sallallahu alayhi wasallam jàngale moo tax mu tudxulu umra fi lhajj kama tadxulu sunna fi fardi mu ne umra kat dana dugg ci biir aj ni sunna di duggee ci biir farata julli waaw mi ngi mel ni sunna ni muy duggee ci biir farata julli rek léegi-léegi ci biir julli danaan la fii sunna la fii farata la fii sunna la fii farata la maanaam ñu ne la fatiha bi farata la taxawaay fatiha farata la saar bi ñu ne la sunna la taxawaay saar bi sunna la yooyu comme noonu mu ne noonu la aj nag mel ci biir umra moo tax yooyu mbokk mi nga xam ko kon boo demee yow mi nga xam ne sa moyen demewu noonu boo demee defal aj yii ñu tuddee xiraan mooy nga fas yéene boole aj umra ak aj def ko benn yoon boo amaatee tamit nga demaat waaye xamal ne benn rek mooy farata ci yow moo tax mu ne ni aj ñi sunna di duggee ci biir julli noonu la aj tamit ak umra di dugalante mun hada walaw ahrama al muslim bi hajji wa umrati fa qarana baynahuma wajaba alayhi damm huwa dabhu shaatun mu ne boo dee da nga armal yow jullit bi haj aj ak wala umra fa qarana baynahuma nga lëkkale boole leen wa wajaba alayhi ad dëmm huwa zabihul shaat mooy nga rey benn gàtt te mooy boo paree ca bis ba ñu tuddee tabaski fii moom la ñu tuddee seen hadiya boobu ñu rey ko te ñoom du tudd si ñoom tabaski ñoom hadiya lay doon yow mi demul nag yaay am tabaski من قد جمع العلماء على جواز كل نوع من هذه الأنواع الثلاث لحديث عائشة رضي الله عنها خرجنا مع الرسول عام الحج الوداع فمنا من أهل بعمرة بين جنن عندك ينتي محمد صلى الله عليه وسلم سيدنا عائشة mooy nettali mu ne ci mujjantel ajam gi ñu tuddee ajatul widaa mu ne ñenn ñi min ahli bil umrati ñenn ñi umra lañ doon def wa minha min ahli bil hajj ñenn ñi aj lañ doon defi wa umrati wa minha min ahli bil hajj ñenn ñi umra ak aj lañ doon def boole wa ahla rasulillah sallallahu alayhi wasallam bil hajj fa amma min ahli bil umrati fa halla inda qudumiha wa amma min ahli bil hajj aw jama bayna al hajj wal umra fa lam yahil hatta kana yawm an nahr mu ne ñi nga xam ne dañ doon defi umra ba seen période umra jeexee lañu war a def ak ci umra bi ba mu jeexee lañ pare dem delluwaat def lañ doon def mu ne ñi nga xam ne aj gi moo leen intéressé woon aj kese ba aj booba jeexee bañ ca pare lañ ca pare mu ne ñi nga xam ne aj ak umra lañ boole woon nag dañoo dem matal seen farata yooyu yëpp ba mu jeex ñu doo ko def ba sa bis ba ñu tuddee yow mu naxari bi mooy bis ba ñuy rendi gàtt ya bu ko defee ñu yemale fuufu nag buntu boobu benn jamono incha allah ñu jéem a dugg ci yi nga xam ne mooy al matalibul ihram yi ñuy sàkku ci aji ki nga xam ne dafa ihram pour war a dem aji ji Makka yooyu lañ indi woon tey ci leeral ci aj ji lépp lu jub ñu xam ne ci mbaaxu yàlla la subhanahu wa taala ñu dem ñu xam ne ku doon jottali moom matut in uridu ila islahan mastata'tu wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله عليما حكيما